wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko libération yéenekaay dikkaat na nag secret yi nga xamante ni moo lalu ci enquête de la DIC naka ci faatuk Abdoul Aziz Dabala ak Waly Gano ubbil yéenekaay bi nee na ay tiktokeur ak journaliste Facebook yoo xamante ni si convoqué nañ leen gannaaw plainte yoo xamante ni si ngàcc nañ ko seen kaw. yéenekaay bi ñoom ñëpp naka fintoon yi naka fanaan nañ seen guddi gu njëkk ca kaso ga lañ leen di toppee moo di association de malfaiteurs àndu booloo def ñaaw teef naka ak faat ni xamante ni si deful la dara. waaye Mamadou Lamine Diaw nag tëj nañ ko si kaso gannaaw assassinat acte de barbarie ak li nga xamante ni si moo di vol. yéenekaay bi ne naka fintoon yi fanaan nañ seen guddi gu njëkk koo xamante ni si ñoo nga ca kaso ga. ca kaso googee naka ànd nag ñoom moom Nabou Leye moomee nag ak i naataangoom fintoon yi fanaan nañ seen guddi gu njëkk gannaaw naka bi ñu jàppee ne ñoom ñoo bokk nag si ñi nga xamante ni si ñoo faat ak Abdoul Aziz Dabala ak Waly Gano boobu mbir mi nag moo ngi tàmbalee leer ñu xaar boo xam naka la ko enquête war a leeralee bu ñu xam véritablement nan la mbir mi demee ak nan lañ defee rek bu faat ki nga xamante ni si moo di Abdoul Aziz Dabala ak Waly Gano moomu cooki fee nara amati yor yéene kaay xëri yor naka ak li nara am assemblée nationale ni ki tey ji ak dissolution CSE ak HCCT yéene kaay bi xëy samp ab laaj nee ndax ku jéggi dinañ fexe ba jéggi nag Rubicon bi nga xamante ni si moom leen projet bi de loi bi dal dee sànni lu mu ci doon leen naka Diomaye moo ngay sàkku ab réflexion bu gën a xóot a xóot ci politique nationale de l'enseignement supérieur njàng mu ko ngir ñu xool nees war a def rek bu dal di koy joyanti dal di koy régler bu mu am benn tournure boo xamante ni si du indi benn jafe-jafe. lii quotidien léegi sabab naka chef de l'état bi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg ñu dal dee dindi HCCT ak CSE yéenekaay bi mu ngi ñu koy wax ci biir yéenekaay bi nee na proposition boobee naka mu ngi aju naka ci li nga xamante ni si moo tax ñu yeesal naka yeneen ci kuréel yoo xamante ni si moo di wàllum constitutionnel yi yéenekaay bi ne rationalisation systémique des charges de l'état fexe rek ba li état bi dal dee yenu ñu dal di koy wàññi de la doctrine transformation ak gouvernance boo xamante ni si yéenekaay bi ni loolu la ñu bëgg a teg ngir fexe rek ba accélérer li nga xamante ni si moo di seenu projet boobe waaye li mu si doon di nag yéenekaay bi ne acte décès à la 14e législature fi ñu toog nag 14e législature boobu mbaadu fi jaaree naka nax saay wala mu jaaree foofee doon léeboon ak lu benn lu mu si doon lu nag député yi tey ji naka yu benn bokk yaakaar nañ taxaw naka jàkkaarloog équation bi nga xamante ni si moom la Diomaye daal di teg tendance générale vers un rejet du projet de Diomaye yéenekaay bi ne boo moytul projet de Diomaye boobee gars yi dañ koy fëlëng ca xaj jëmale ko fële Vox Populi ne tey rek la assemblée nationale war a tàng boo moytul nag ay jàppante yu métti dina fa am ndax fintoon ni ñooñee la ñu bëgg mooy ndëgg sirax bi nga xamante ni si moom la Bassirou Diomaye Faye teg ñu def ba moytu ko waaye naka dinañ teg bu xam nu ñuy mujjee ak loolee waaye nag waa benn bokk yaakaar yi am nañ équation boo xamante ni mu ngi seen kanam nees war a def naka bu fexe rek ba résoudre ko loolu mooy laaj bi enquête yéene kaay xëy enquête naka bu dal si ñaari jeeg joo xamante ni boobu ak léegi ñu ngi si langue politique bi moo di Aminata Mbengue Ndiaye Aminata Touré ñaari destin yoo xamante ni si benn influence lañ dal dee am Aminata Mbengue Ndiaye gardienne du temple socialiste parcours boo xamante ni si daanaka gis nañu ab fidélité ak ancrage local la dal dee àndal Aminata Touré ak technocrate rebelle la ko yéene kaay bi tuddee pare na ngir rompre avec lépp li nga xamante ni si moo dal dee am ngir fexe rek ba défendre ay conviction am ñaari icône yoo xamante ni si ñoo ngi defee convention d'un paysage politique boo xamante ni daanaka ay góor yu kese ñoo fi bëri waaye ñoom ñaari jigéen ñooñu ñoo ngi wane seeni empreinte ci langue politique boobu Aminata Mbengue Ndiaye ak Aminata Touré Walf Quotidien suppression CSE ak HCCT yéenekaay bi ne paaka ñaari booy bi nga xamante ni Diomaye teg na ko ñu xool nag nan la def rek ba wàjjo Benno Bokk Yaakaar fexe rek war koo teggi jëmale ko ne en tout cas du yomb lii yombul kay bés bi le jour mag ñu koy wax moo di démission bi nga xamante ni si ñoo ngi ne cobbooy naka ci parti Khalifa Sall temps la ko yéenekaay bi de ndax coordonnateur national des cadres ak yeneen ñaar fukk ak ñeent ñoo xamante ni si ñoo ngi woon ci taxawlu Sénégal ñoom ñëpp buub nañ seenu kaake ba dem Madi Codé Ndiaye nee nag dañoo lànk lépp li nga xamante ni si moo di jege waa ak Benno Bokk Yaakaar ndax ancien maire bu Dakar fi mu toll nii dañoo njort ne moo ngi négocier waxtaan ak Amadou Ba ngir ñu ànd dóoru ci langue politique bi ci Khalifa Sall source a moo ñu yeggee nag beneen jéey joo xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ca Tivaouane Pël waaye nag faatuk bakkan googee la ko sooke nee nañ ab ceeb yéenekaay bi ne ci ab bool lañ nekkoon di lekk moom Mamadou Bey Diallo dal dee rey xaritam keus nag mu Abdoulaye Guèye gannaaw bi nga xamante ni si ñoo bokkoon benn néeg di fa fanaan moom nag da koo dal dee jam paaka ci tànk victime boobee nag gaa yaakaaroon dañuy fo ndekete boobee jam na ko ba mu jaaree foofee ñàkk bakkanam te ñoom ñaar ñooñu nag ñoo bokkoon benn dëkk jógee ca Dande Maayo ci région bu Matam laata ñuy ñëw Dakar nag di fi daan si teen doole waaye nag mbir ma mujjee naa tàqaliko gannaaw kenn ki nag mujjee faat moromam ci anam yu doy waar la leen jote nag moo di ab boolu ceeb ci Sénégal chaque jour rek ak kaa bu bees mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg